Ndol fama la khaylote de khaytuti lendel Sénégal ya wala lady dina ndol fama la khaylote de khaytuti lendel Sénégal Ndol fama la khaylote فيا حي يا قيوم يا الله ربنا إليك توسلنا بخير البرية mbokk yi saxoo te wétali ko seen rajo télévision Asfiyahi ba léegi ñu ànd ak yéen ci seen jaar-jaaru Mame Maodo di topp fa nga xam ne Mame Cheikh El Hadj Malick jaar na fa waxtu wi itam rek ñu ngi nii ci Ngambu Thillé ginnaaw bi ñu jógee gaaya démb macha allah ngeen dund ko te xam naa kenn ku ne dund nga mbégte mi ndax découvrir nga taxawaayu Mame Cheikh El Hadj Malick ak dëkk bu tedd boobu ak la mu séq ak nijaayam Mame Alfahima Yoro Wele te nag ñu ngi fii ci Ngambu Thillé tool bi la ñuy wax ni Mame Cheikh El Hadj Malick moom la njëkk bay waaye itam daan fi nekk ak waajuram bu tedd ba Mame Fawade Wele borom gaaya ci kanam tuuti daañu dem ci bërëb bi nga xam ne jaar na fi li fi nekk ci wàllum teen ak forage ak yi ni mel ak taxawaay yi nga xam ne ginnaaw Seydi El Hadji Malick njabootam ko tëdd gi am nañ ko ku mel ni suñu maam Cheikh Abdoul Hamdi maam Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Dabakh waaye itam imam Tra fii maam Cheikh El Hadji Malick daan na fiy jàngale fii mooy Ngambu Thillé ñu ngi ci tool bi macha allah nga xam ne góor gi lii firndeel jàjju ba foo dem rek fekk ko fa diggante jàngale waaye itam bay daan jàngal nit ñi ci wàllum tarbiya waaye itam nan la ñu dëkkee en société mu nekkoon jàmbaar ju tedd moom Seydi El Hadji Malick naaj baa ngi tàng jër nag waaye sama jàmbaar yi ñu ngi ànd ak man Darma imam Mouhamadou Mansour Sow ak Mouhamad Lamine Traoré ñu ànd ak ñoom dugg ci biir Ngambu Thillé ngeen découvrir jaar-jaaru Maodo ci biir Ngambu Thillé إلى الله قربتي ما لي غير الله جابر كسرتي يا حي يا قيوم يا الله ربنا ñu ngi doog a agsi nag ci tool bi nga xam ni moo tax nuy wax Ngambu Thillé yàlla dogal na chef de village bi mu ngi fi di Alxaaji Maodo Gueye ki nga xam ni tey moo mag ci dëkk bi di El Hadji Mbaye Ablaye Mbaye moom it mu ngi nii maamam àndoon nag ñi nga xam ni ñoo àndoon ak Cheikh El Hadji Malick ñu nekkoon fii Alxaaji Malick bu mu ñëwee fii di jàng mu ne sama léegi bu mu jàngalee ba pare mu jóge fii mu dem gaaya jéegu Fawade Wele bi fu mu doon fóoti ay mboote gone mu ngi fii si sunu gannaaw fii léegi Alaaji Abdul Aziz ñëw fii ne dafa bëgg a dekkal cosaanu baayam ba mu ko defee ba mu ñëwee fii mu gas fii teen mu wex mu gasati beneen teen mu wex mu dal dina léegi dégg nga mu woo sama baay Mamar Mbaye ak Yibba Thiala ne ndax xamoon ngeen fu góor gi daa jàngale ñu ne wallaay xam nañ ko ñu ñëw ba fii dégg nga sama baay Mamar Mbaye ak sama nijaay Yibba Thiala ñu ne ko fii daal suñ ko gase fii daal la doon jàngale bañ ko gase ba mu nekk mètre rek genn wàll la ñu jot këriñ li ak doom Alaaji Abdou jël foon ko mu ne wallahi kii da moo doon sama taalu baay dégg nga de léegi dégg nga de ñu jóge foofu Alaaji Abdou woo Abdou Diouf ne naka gasal machine robine ndax mu doon ndox mu neex ndax fu mu gasee mu wex mu woo Abdou Diouf ñëw fii ñu def fii baas ñu gas tiwa baa nga ñëw tiwa bee dañ bañ ko gasee neex na si ñun wante am na si ñu mu naqari wante ñun niti jéer yi neex na si ñun tiwa baa nga nee ba mu walee fii yëpp dafa nekk géej nekk ndoxu kese am na sàmm yu bëgg lu war nekk ñaar fukki fan ak juróom suuf si doogam di naan ndox dégg nga de léegi dégg nga de mu amati na beneen teen fële ci kawati dégg nga de mu Fawade Wele nag fu mu doon bootee di ñibbi gaay dégg nga de di fu mu dégg bu mu doon bootee bu mu doon fóote ay mboote doomam moo di Belel Fawade Wele mu ngi fii ci gannaaw fii mooy Fawade Wele Belel Fawade Wele la ko pël yi tuddee dégg nga de mu ngi fii ci gannaaw. Maam El Hadji Malick li mu jàngale fii dafa bare du alxuraan ak hadiis ak leneen la fi daf fi jàngale mbokk ak nuñ koo toppee
kóllëre ak nuñ koo toppee dëkkaale ak nuñ koo toppee ba ci bàyyi ma ak na ngaa sàmme sa bàyyi ma waalo yëpp fi lañ ko daan fekk. waalo yëpp fi lañ ko daan fekk. dëkk bu ne dafa amul campement. waaw bu ñu commencé bay bokkal ak gars yi ñoo fi tabax mais ba Saara Lamb dañoo ñëw def fi ay tànt xëdd ko ak ñax dëkk fi bay tool yi bu mu jeex si soogaa dem kon waalo yëpp lu commencé njër ba waalo yëpp fi lañ daan fekk waaw fi lañ daan daje di bay. néeg bii moo doon néegu maam Alaaji Abdu radiyallahu taala anhu bu mosaan ñëw fii lay dal cosaanu néeg bii nag waa Gaaye ñoo ko tabaxaloon néeg bii mu nekkoon néegu ron nii liggéeyu waa Gaaya waa bokkal néeg bële ci gannaaw waa bokkal ñoo ko tabaxaloon néeg boobu bu ñëwee ci la daan dal ci ñaari néeg yi waaye lépp bépp dëkk boo xam ne bii waalo nga ne ku ci nekk da nga amoon sa dal wër ko fii nekk ci digg bi loolu moo fi amoon boobu bu ñu masaan xëy si fi di bay ku nekk boo ñëwee sa dal ngaa jubal rek ndax amoon nga fi kër dëgg Gaaya comme jagle comme Risatol Dagana Kër Mbay Ndilóor Bokkal Mbaan Cago Kémmey bépp dëkk bu nekk ci wàllu fii rek amoon nga dal fii ndombo Sanjiri ndombo Alarba Kuc Saara Laama Penda Yaaya ñoom ñëpp amoon nañ fi seen dal yoo xam ne bu ñu ñëwee di fi liggéey si daaw ñu dépendre ci ñëw ni sëriñ bi jox ñu fu nu dal dañ fi amoon seen këru bopp boo xam bu ñëwee rek ku ñëw dëkk sangam nga ne seen dala nga ne seen dala nga ne looloo amoon fii bu ñu ñëwee nag fekkoon fi seen mbokk yu baax ñii fi dëkk dafa am beneen tur bu bokkul ak wolof xam nga dafa am pël ñoom seen tur sàmmunke la lan mooy sàmmunke mooy wolof bu nga xam ni dafa am jur mënatul dëkk ci dëkk bi mu wut lu mu sàmme ji ngorom dem dëkk ci àll ba pour sàmm ay bàyyi maam sàmm ngorom sàmm diineem loolu mooy sàmmunki bañ yàqal kenn xam nga fii ko fiy nekk doo yàqal ku nekk ca dex ga moo taxoon sàmmunki yi beru dëkk si fii wastaghfirul ghaffar min sharri kulli ma bi alimun ya aliman kulla khubati fa innaka antal alimul ghaybi kullihi sa'altuka amnan ya nasiri wa izzati. waaw kon bi ñu ñëwee fii yëg nañ fi tawat goo xam ni ñii ci réew mi lañ bokk te yàlla yombalal na leen ndox mu ngi nii ki nga xam ni nag mooy borom réew mi lañ ciy ñaan njëkk ci daraje yonent bi ak barke barab bii muy Ngambu Thillé ay doomaanu Gaayaak ay doomaanu fu ne daje fi tey di bokkal ak ñëpp ñu fekk fi sunuy mbokk yoo xam ni ñoom ñooy sàmm barab bi di tool yi maam Alaaji Malick njëkk a bay nekkoon fi ak ndeyam wax dëgg yàlla bu ñu demee ba soxla ndox te tiwo baa ngi nii ñu ngi koy ñaan ci darajey Cheikh El Hadji Malick lu ñu mën ak le gouverneur de la région ba ci le préfet du département ñu dimbali leen ndax ñu mën a am lu ñu wëgge mën a am lu ñu naane am lu ñu jëfandikoo loolu daal ñu ngi koy ñaan borom réew mi di ko jaare ci turu xalifa bi ak mboolem njaboot gi ak ci turu ki nga xam ne moom moo sunu bopp yoon yebal nu muy maam Alfasi bu Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh ila llahi kurbati ma li ghayra allahi jabiru kasrati ya hayy ya qayyum. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbir mi day bett na ma man woykat laa du ma gàmmukat du ma firikat du ma conférencier kii nag jax ñu di ko siyaare jar na nu xam ko ndax ku ñu ni Seydi El Hadji Malick jàng na ci moom muy ñaari téere yi nga xam ne bu ko mag ñi musaa jàng rek dajal na daanaka muy Laxdari yu ak Risaala loolu la ñu wax tabaarakallaahu kooku kan la moom kooku borom xam-xam la woon ñu naan ko Mousse Gaye Ndiaye Mousse Gaye Ndiaye moom nag yëmul woon nag ci xam-xam dong nit yàlla la woon muxaddamu Cheikh Seydi Ahmed Tidiane la woon waxu ñu ni Cheikh a ko may wér di ndax fekk ko fi waaw waaye da ngay jàpp ci góor góor jàpp ci góor góor jàpp ci góor góor jàpp ci góor góor jàpp ci yàlla Mousse Gaye Ndiaye moomu ndijaayam moo ko jox muy ku ñuy wax góor gi Magay Gay
waaw mashhurun fi Ndar yaakaar naa ni ku ñu siiw la ci Ndar waaw mooy ca kees maa ngi leen di wax Omar léegi gay toujours mu julli ci jàkka ji sëñ Babacar ñuy joxante loxo ba ma naan ndax dafa tuxu si léegi Tiwaawan nga ne ma nga Cees dafa bëgg Tiwaawan rek kooku mooy maamam Moussa Gaye Ndiaye moomu Moussa Gaye moomu di ndijaayam jëlee ci benn chérif bu ñu as Sharif Wasil ilallahi Sayid ibnu Fadil ibnu Samsidine woowu Shariful Alxasaniyu chérif la boo xam ne moo Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ñoo bokk silsila ba daje ci Xasan doomu Seydina Alioune ak Fatimata bintu Rasul waaw muy muqaddamu Cheikh Sidi Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu ci moom la jëlee tariqa bi jëlee ci moom nijaayam mi ko jox kooku it jëlee ci benn wóoruwaay bu mag di ko wax Seyd Mawlaaya Mouhamed Tahir waaw chérif al alawiyu di sëtu Seydina Alioune tam gi nga sëriñ booy da ngay déggee Hachimiyu di wax alawiyu Hachimiyu boo ko déggee mooy chérif yi nga xam ni da nga naan Haasim Abdul Manaf Xusay Kilab ñu départ ci Haasim ba kër ngay ñëw ci Miqdaad bu Naamar ñooñu ñooy Hachimiyu ñooy waa Njaasaan yi ñooy Hachimiyu ay chérif lañ boo demee tey Urdun mooy chérif ya fa samp comme Maroc gi ni fi Asenda ak baayam ak imaamam sampo ñooñu ay Hasani yoone lañ ñee nag ay Hasimi yoone lañ ci Hasimi doy na ci la góor googu jàppee Cheikh si Mouhamed Mawlaaya mi moo ko xaddamal tabaarakallaahu chérif as Hasimi yu boobu ana fu mu jële mi ngi jële ci wéeruwaay bu mag ku ñu wax Mouhamadul Bannaan ku ne dégg na ko ci tariqa bi Mouhamed Bannaan moom mi ngi jële wirdam ci radiya wa wasilatihi ilallahi al mutlaq al qutbul jamii al awliyaahi kooku moo jëlee nag ci Cheikh Sidi Ahmed Tidiane mi nga xam ni mooy xaatimul awliyaahi radiyallahu taala anhu kon diggam ak Cheikh ñeent fi jaar wala ñett fi jaar mu àgg mooy kooku mooy lijaase góor gi Moussa Ndiaye mii Seydil Hadji Ma ndax Seydil Hadji Ma dafa judduwaale wilaayaam fu mu jaar dina ko xam Maodo du jaar fu sellul Seydil Hadji Malick bu dàngul woon dara it kenn deful dara it àgg na ndax ba maam Alpha surtout maam Alpha ngi nii ba maam Alpha ba ko Umar Fuuti naan kii bu juddoo moo sa sët bi moo may donn mooy yore sama xilaafa booba yaayi Maodo giseegul ak baayu Maodo kooku nag kon wilaya foofu la mën a yem kuy tiitaroo wilaya foofu la wilaya yem kii di ñëw di sa jarbaat bu juddoo moo may donn mooy donn Cheikh na Tidiane ku doon Cheikh doon yonente bi ku nekk doon yonente bi nekk xalifa laay alal ardi nga ñu wax ko ci yow juddoogoo sa baay giseegul ak sa yaay foofu la wilaya yam kooku loolu la ñuy tuddee wilaya mawahib kooku don bu yàlla joxe la du ñëpp a koy am moom wilayatul makasib nag da ngay sonn waaw yëpp alquran wax na ko alladina sabaqat lahum min al husna ulaika anha mu'adun yàlla ne ñi nga xam ni préparé naa leen ci juddoowunu buñu tëddoon dina wet agsi nañ ci man dootuñu dem safara ko ànd ak ñoom dem safara foofu la Seydi Hadji Malick bokk ci gond ko tege waaw mawahib bi nag mooy nag alladina jahadu fina alquran laay wax alladina jahadu fina la nahdiyanahum subulana wa anna laha ma al muhsinina kooku mooy nga jóg boo doon catholique di jëf yàlla nag du neenal kenn Seydi Hadji Malick daa xam li mu am ba denc ko wàññi ko nag jëfa lu rëy li mu jëf moo tax fu ne mu dem fa waaye bu toogoon am li mu am wasalaatu wasalaam ala rasulillah اغفر لأمتي وارحم بأمتي واستر لا واجبرنا ربي الله اغفر لأمته وارحم بأمته واستر لا واجبرنا ربي الله aleykum mbokk yi ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp fii nag tey lu ñu fi teewal mooy netti la nga xam ne lii sunu maam di sunu sëriñ di sunu lépp moo fi daloon moo fi ñëwoon fekk fi mag ñi nekk fii Dakar gi nga xam ne gii mag ñi teeloon nañu ko wax Dakaru julli moom it mu ñëw fi ñëw nag ni comme fii la mag ñi doon wax Dakaru julli moom it mu ñëw toog fi sàkku fi xam-xam sàkku fi wéetal fi yàlla ndax mag ñi bu jëkk moom fu mu dem dafa nekk palaas bi nga xam ne bi dafa wéetal yàlla rek di ñaan ci yàlla
li may wut yal na ma ko yàlla jox li mu fi doon ñaan nag ci gàtt rek yàlla jox na ko ndax tey li mu fi bàyyi at yu bare la suñu gannaaw waaye li mu fi bàyyi tey xale yaa ngi siy jëfandoo bu baax a baax. di wax ni taarix moo tuddee nettali histoire nag daf lay mag li ñu bëgg a waxtaane mooy sunu wasila sunu sëriñ sunu xarit sunu kilifa maam alhaaji Malick radiyallahu anhu jaar-jaaram fii ci ndomb maam alhaaji Malick sababam ñëw ndombo en 1885 la mu jóge gaaye du biir gaaye la jóge Ngambu Kile la jóge tool bi maam fa wadda doon bayee fi la jóge dem Ndar fekk boobu am na fa soxna suñu wax maam Roqe Ndiaye mooy waajuru sëñ Babacar bi mu fa demee nekk fa ba jóge fa dellu si waat gaaye fekk maam fa wadda wax ko ne ko amoon na ñaari doom yu nga xamante ne maam alhaaji Malick am na ko ay sëtam nit ak sëtam mu bëgg leen gis mu ni ko soxna Fat Si ak Sidi Ahmed nam mën naa leen dama bëgg ñu ñëw ma saafonteeg ñoom sababem mu jëlee leen Ndar yóbbu leen gaaye si maam fa wadda bi mu demee fekk ka Ngambu Kile bàyyi leen fa ñoom wàññeeku comme waliyu laa yàlla daf leen di defal xar baax du ñuy xam lu nga xamante ni ñëwagul mu gis ni fii ndombo dëkk la bu nga xamante ni dëkk bu yàlla baaxal la waaye moom war na fi def contribution parce que boobu amoon na dëkk bi amoon na ay mag yu nga xamante ni macha allah comme ni ñu koy waxee waaye amoon na ay kilifa yu nga xamante ni bokk ñoo ñoom jubluwaay li ñuy wax tarixa inna diina indallahi islam mooy sunu tarixa ñun mais ñooñu amoon nañu beneen tarixa mooy magu kilifa jinne yi fi nekkoon kilifa jinne yi fi nekkoon doon am ni ñu doon jëfee waaye ci tënk histoire bi mu fi ñëwee fekk na fi mu xaddam bi nga xamante ni mu xaddamu xaadir la si jamono boobu ñu koy wax maam Mor Sini Kan mu dëkk Sin Lay Kan waaye nekkoon fii moom itam daf fi def mission mu fekk ko fi nekk fi bi mu fi nekkee def na fi diir bu gàtt wala bu gudd gàtt te am solo gudd lañ koy tuddee def na fii juróom-ñeenti weer ñu koy wax 9 mois ci biir 9 mois yu mu fi def sëñ Babacar bi mu ganee àddina fekk mu nekk fii ci place bi moo doon Dakar gi nga xamante ni fi la nekkoon di fi defal ay lawraatam di fi def ay xar baaxam di fi jaamu yàlla pour aar diine ji waaye aar dëkk bi bu doon mosaan jóge ci Dakar gi am na beneen bu nekkoon fee ci kaw fa la daan dem buy def ay naafilam day jaabante ñaari Dakar yi dem ak dellu si mais fii moo doon base bi fii nag jamono boobu mbënd mi daan ñëw taw bi bu bare mbënd mi day ñëw ba dugg ci romb dëkk bi dem ba ci kaw ci Dakar bi mu daan dem mais fii yàlla defoon na nekk bi mu fi nekkoon ci mag ñi ñu koy wax Dakaru julli dafi daan nekk di fi def ay lawraatam di fi julli Dakar gi lu ndox mi mosaan bare taatu Dakar gi ndox mi du fi egg si du sax ñax mu nekk fii fi mu doon jullee ci Ngoro dafa amoon benn tund ba nga xamante ni dafa bootu si Dakar gi ñu koy wax jànje fa la daan nekk dafa toog di fa julli ba dafa mujj formé wu ni mu fay toogee di fa jël temps dafa def ay xar baaxam dafa mujj nekk place su siège ndax toogaay bu yàgg bi mu fay def ak tànk yi ni mu koy sampe bi muy bind téere bi ñuy wax tey séeri ñu tuddee ko Sillatul Muna bi mu demee ba téere bi fu mu waree jeex si lañ ko telex ne ko soxna Roqay Njaay yeweeku na am na doom bu góor muy sëñ Babacar radiyallahu anhu loolu fekk mission war a jeex mu jóge fi dem en 1885 parce que daata muy dem màkk boobu mbokk gi ngeen jóge tey gaaye wala yooyu Malick Fa Wade lañ ko daan wax parce que boobu nekkagul Alaaji Malick Fa Wade lañ ko daan wax parce que bi muy ñëw fii boobu doon Alaaji Malick Fa Wade loolu parce que bi mu fi jógee en 1885 en 1889 la def Muxaamara dem màkk parce que dem màkk bi defuñu ko woon étape comme ni ñu koy defee léegi da nga daan def dëkk par dëkk def Muxaamara yàlla def bi mu demee mu bàyyi ñu ñun xar baax bu rëy bàyyi ñu teraanga gu rëy ñu koy dund ba suñu jonn yàlla tey si biir loolu nag njabootam di ñuy tënk rek parce que si biir loolu njabootam tey ñëpp jaar nañ fi dëkk bii ñu nekk muy commune Ndombo am na juróom-ñetti jàkk yi am na ñetti juma bu mag bi nga xamante ni sunu imaamu ratib Sanjiri Diop moo koy jiite ñëwu fi juma boobu en 1876 en 76 moom moo ñëw sëñ Mansour borom daara ji boobu moo nekkoon moo ànd ak sëñ Abdou Al Amin ñëw ubbi ko en 1876 en 76 di mooy 76 mu ñëw ubbi ñu jumaa ji bi mu fi jógee dem sëñ Abdou Al Amin ñëw na si ndomb bii ci boobu la fi ñëwee mais ñëw na ndomb àllarba bi ñu jàkkaarloo 2 fois ñëw na fii
ubbi jumaa ndomba àllarba moom moo ko ubbi waaw maa ngi ñëw fii si côté moo ubbi boobu Ousmane Mbodj bi waajuram bu jigéen wàññeekoo jógee na Tiwaawan ñëw moom moo ko taxawee muy ñetti yoon yu mu ñëw ndomba sëñ Abdou fii bi ñu demee bay si sabab beneen sunu mbokk sunu xarit sunu lépp dëkk si ndomb duudu yàlla baaxee ko duudu Mbodj mu war a def fii ubbi ko tuddee ko jàkk sëñ Abdou Al Amin moo fi jëkk a def contribution joxe si 200 000 dugal ko fii zawiya kon kër ga ñun desuñu fa gannaaw ñeneen njaboot gi yëpp ñëw nañ ci ba mu dox ba egsi si soxna Fat si soxna yaayu xam soxna Asiyatu Mansour radiyallahu anha moom itam mu ñëw doyaluñ ci moom mu xëroon ci ñun loolu ñu itam ñu xëroon ci moom loolu amoon cofel ci moom mais yàlla bu dogalee du ñuy nangu tournée bi mu jëkk a def ñëw fi suñu imaamu ratib bu nga xamante ne tey yàlla def na mag la mu ngi fi dund a fekke moom moo ko jox bii mu dem mag te amoon sababu nag at mu nekk bu fi ñëwee dina jël si imaam yi kenn yónnu leen yóbbu leen mag kon kër Alaaji Malick ñun desuñu si gannaaw ñun nag ñu ngi jokku si kër sëñ Moustapha Jamil comme góor gi ni mu séddalee woon këram kër sëñ Moustapha Jamil la ñu jokk mooy ndombo yii nga xamante ni tey fii la Dakar gi nekk moom sëñ Moustapha Jamil waxoon na ni ndombo seen ziar dëggal leen que seen ziar moo leen di jokkale ci tarixa bi en 1857 si la ñu jëkk ak ziar ndombo de 1956 si la ndombo jëkk ziar kon dafa mel na kër ga bokk nañu ñu fa jëkk ziar mu ni seen tarbiya yéen ndombo mooy seen ziar ak seen gàmmu di leen gàmmu di leen ziar li mu si waxoon ñu am jàngat tuuti gis ko ni Alaaji Malick léppam si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko doon def ci biir gàmmu bi ñuy gàmmu ñu gis ni yàlla subhanahu wa taala moom mi nga xamante ni moo ñu xewal ba ñu mën di xew moo ñu xewloo gàmmu parce que moom moo jëkk gàmmu si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu gàmmoo si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun ñuy gàmmu di ko roy Alaaji Malick gàmmuloo ñu mais ñu gis njariñu gàmmu ni mu ko gàmmoo woon parce que mënoo wax ba mu jeex te julli woon si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te moom dafa julli woon si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha wal malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima kon moom noonu la jullee woon si Yonent bi Alaaji Malick di ko roy moom di ko jullee si sunna di ko jànge alxuraan di ko séddoo maam rawaxan yal na yàlla taas ñu si barke mag ñi kii nag mooy ndombo ndombo Sanjiri ñu koy wax ndombo maam Alaaji Malick ñu am lu jafe nag loo nga xamante ni yàlla daf ñu ko defal duñ ko war a gëm di ko tiitaroo mooy que ni place bi li ko sabab ba léegi mooy Dakar gi fii ñu taxaw nii rond bii ñu def nii fii la taatu Dakar bi nekkoon bon Dakar bi nag nekkoon na Dakar bu kéemaane parce que ñun fekk nañ fi des jeexit lu bare bare Dakar gi nekkul woon ay branche yu bare bare yu tas dafa jógoon rek dem ba ci kaw rek branche yu jóg tiim ko fi ñu taxaw nii benn jànjeg loolu ñu doon wax féete ko côté bii góor gi fi la daan nekk def ay lawraatam bon jamono boobu ñu ngi koy wax Dakaru julli mais dem na ba mu mag ñi jeexee ñu koy wax Dakaru njulli dëkk bi suñu mosaan am ay njulli du ñu ñëw fii def fi ñetti fan di fi yenn ci barke góor gi ñu am fi ay xarbaax salli salatan biha taqdi lana abadan jamia hajatina ya allah ya allah salli salatan biha rabbi tutahhiruna min jumlati sayyiati rabbi ya allah salli salatan biha rabbi tarfa'una a'la min ad-darajat rabbi allah salli salatan biha loolu mooy li nga xam ne mbokk yi moom lañ leen di indiloon jëlee ko fii ci Ndomba àllarba fi leen tàggoo tey waaye itam ñaanal leen yàlla ci barke Taysir bi nga xam ne maam Cheikh Hadji Malick fii la ko taalifee yàlla na yàlla defal leen jàppandal seen ay activité ci barkante yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye kenn ku nekk itam boo jeexalee Taysir bi tey la kii barkeelu ginnaaw boo xoolee image yi ñu jëlee ko depuis ngambu ci le daal di jaar fa nga xam ne mooy bokkal maam Cheikh Hadji Malick jàng fa risala ñu egsi fii nga xam ne fi la bindee Taysir muy Ndomba àllarba macha allah xam ñu naan Ndomba Sanjiri macha allah waxtaan bu am solo bi ñu fi séq ak sang yu tedd yi day tax kenn ku ne fa nga toog macha allah mel ni yaa ngi Ndomba jàng Taysir sa salon ànd ak sa njaboot waaye itam ñaanal jàmbaar ji ci li Maam Hadi waxoon
yallaahu an najziyan li cheikhi sayidina Seydi El Hadji Malick bi ma yurdihi yallaahu jox leen rendez-vous très prochainement prochaine étape ñu fas yéene ànd ak yéen nag dem fa nga xam ne mooy Sine Demba Bunna macha allah ànd ko ak yéen ni nga ko baaxoo ci jaar-jaaru maam Cheikh El Hadji Malick ànd ak imam Mouhamed Lamine Traoré moom itam ci barke Taysir bi yàlla na yàlla defal ay mbiram waaye itam fàttewuma Alhaaji Mouhamadou Mansour Sow moom itam yàlla na yàlla taxawu ko defal ko jàmm ju matale bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Lëndeel Sénégal ya wala lëri